yow tubab lañu gëna gëm ni yalla ay bindam lañu gëna mëna tari fi ñëpp gëm na yalla mëna lepp mais gëmuñu fi wak 30 ans Dakar mené Paris li sa xel xalaat la jëm ji réagir ta batay gayna gi fadde dem di raad nit and sa xaj bay sa xel na dem de la mine yalla du dé farama son du gëm ci pyramide ni sey na fi 30 ans batay amul ngeureum ni liggéey fi milliards posam amul deureum xelu jaalé ki ñu ñek ñu wara yeureum fi ma nek gëm nañ yalla ni ñu gëmé xërem amna borom bop yu gëna gatt xel ak borom kër yu téré xétal dëkk yaq der dëkk son facebook bu bay taxul nga tak der alkat du bay door bu law bay bayul tak fer dëggal gëm sa bop dëkk gëm ne mën nga leena gañ sa équipe bu nangu ko le bor yamul doxé ci tank na am bis nga yegg ci amul fulu ci sa job xaliss mëna lew mëna yegg ci sa tek dil bu mësa yombal sa jot mën nga doon heureux mën nga roi sax orgue ñola yekate ko daniel men rab yu alu lekante sen bir men ay rabu all ñata gela ba sen galé ta sen farata genn 5 ans de mois ana farata dedu jass me munu ñak mu mus le rombu ligéy ni mu dof ba mu dé est ce que amna solo xel bi xalaat li xol bi khatim xelmati xorom bop bop mo bort ci mbotu bop borom duli du daganal sey ci ñaari bag mais amna xel yu daganal sey yu ñaari jag du tak geweli ñu yor rek lañuy xali tag kon pour man bu mu gatché gatché mo xey dag tam lagolo lagolo du tammi tank liñuy sanni ci poubelle du luñuy sanni bank ñak du gatché mais bari nañu ñaani sank même deku ben tank jëmal doxé ñaari tank deugal gëm sa bop deug gëm ne mën nga leena gañ sa équipe bu nangu ko le bor yamul doxé ci tank na am bis nga yegg ci amul fulu ci sa job xaliss mëna lew mëna yegg ci sa tek dil bu mësa yombal sa job mën nga doon héros mën nga raw sax équipe.